dox ba kii suul la nga xam ne dëkk bi métti na gravement oto yi bari woon na essence yi bari lépp essence yëpp jeex na dëkk bi métti taw ci laa xam ne dëkk bi gën a métti ci àdduna ñi ay xaru tàpp kañ la nga gis ay xaru tàpp xar yu yàgg yooyu la nit ñi doon rendi deret ji du bari dara du bari nga xam ne dëkk métti na jàkka ji ni nit ñi doon solee ay jasneer ay tàkkama laa fa gis ay dërëm yaay ay borode ay faraf yu yàgg yooyu ay may luus ay xartum ay vaccin laa fa gis soo dee ba góor dañoo vaccin di ko ñëw ñetti moo xam ne dëkk bi yàqu na mais te ku dëkk Mali vaccin de koppati nga naan noonu li modèle bu bees la du modèle bu bees ñàkk bu bees la xool leen dëkk bi ngeen xool réew mi yal na yàlla def jàmm yal na réew mi am jàmm Sonko yal na am jàmm Diomaye yal na am jàmm wasalaam nit ñi sonn nañ réew mi metti na wasalaam mu nekkoon benn chapitre ci diggante président Diomaye ak nga xamante moom moo di Sonko ñu dugg nag ci beneen pàcc bërki démb barkaati démb jàpp démb gis nañu benn vidéo bu daw yaram ci ki nga xamante moom mooy Wally 2 Wally Bambey ndeysaan mu mel ne yéen da ngeen di liggéey wala da ngeen waxtaan mu mel ne daal lu ko def fii mu mel ne ici c'est dafa am moi lu ko dal mu mel ne sinon je te dégage ok d'accord ci moom démb bi ñu gisee image yi nga xamante ne c'est moi ci Wally Bambey ok c'est toi c'est moi qui gère ok on est d'accord lii lépp waaw ngoonalu ana kii bi ñu waaw ñu koy comprendre kii waajal kii ba courant bi ñu ñëwaat ci li ñu waxoon léegi moom mooy diggante barki ba tey ji gis nañu benn image bu triste bu daw yaram boo xamante ni ci Wally Bambey la ndeysaan ñu bëri sax ci sénégalais yi laal na seen xol ndax lu nekk rek da nga koy xool bu doon yow gis nañu ni mu doon waxee gis nañu ni mu doon def muy wan ni am na lu bari loo xamante ni tey kii nga xamante ne moom moo di Pawlish yi jàkkaar lool yi ay miniature la xam naa dinañ ci ñëw ndax ku ko xam kooku Wally Ballago Seck Wally 2 ku ko xam kooku ni mu bëggee woon nga xamante ni Wally Ballago Seck tey yooyu nga xamante ni gis nañu ko ci image am tey bi nga gisee image yooyu ci Wally Bambey lan la def Pawlish képp kuy nit courant bi la kat bi xam nga mais ba tey jarul sax dagg parce que lii ngoonalu Pawlish la sama ngoon da ngeen maa namoon kay moom tout est permis moom mooy li ma koy waxee moom moo desee kat bi moom moo war a jéggul sénégalais yi gis nga dafay émission nekk ci ay mbirum waaye nangu comprendre nañ ko ndax ay yitte la yoo xamante ni day defar affaire yi ci suuf ñu may ko mu dóor loolu non voilà acca ñu ñëw ci beneen pàcc bi nga xamante ni gis nañ ko di bërki démb ba tey ji nga xamante ni moom mooy troisième jour bi gis nañu ay image yu daw yaram ci Wally Bambey ndeysaan mu mel ni am na lu bari loo xamante ni génn na ci moom lu bari loo xamante ni dañ na ci moom kii nga xamante ni xel ma ci kaas ma naan après ngeen naan mi ngi ci waañ bi xel ma naan ku xamoon Wally Bambey xam kooku Wally Ballago Seck ku xamoon Wally Bambey xam kooku Faramareen ni en tant que nit en tant que doomu aadama Pawlish bi nga gisee image yi nga xamante ni image yu triste la te it sénégalais yu bari laal na seen xol ci Wally Bambey moom la def non soo nekkee nit laa nekk jullit nekk jullit nit ki nekk ci digg ëndam nekk ci digg àddinaam tey lii dal la man démb ci guddi nelaw ma ndax dafa am lu ma metti torop nit koy nekkal nga xam ko mu doon ñëw ci yow te fréquenté tey lii dal ko tey dalay métti amaa nit koo xam ci mbedd wala koo xamul ci àddina da ngeen xool ci waajuram bu jigéen xool leen ci waajuram ni mu mel ak moom ni mu mel tey lii dal ko te li ko dal dëggantaan njaay la li ko dal dëggantaan njaay la waale boo xoolee ni mu mel ak avant nga xam ne feebar dugg na ko am na lu ko dal wallaay dëgg damay wax benn wax rek nit ñi duñ ko bàyyi xel chaque fois moo ko waxee nit ñi duñ ko bàyyi xel ñun li ñu nekkee baaxul ni ñu nekkee képp continuer da nga xamul siiw am na ñu mu jig am na ñu mu jigul siiw da lay indi loolu ne ci àddina ngay tox ay rab dugg la nga feebar lépp ci siiw la am na ñu mu jig am na ñu mu jigul moo tax ci ñun li ñu nekkee nii képp continuer xamoo li nga ñee lan la wallaay dëgg billaahi wallaahi wa taalaahi succès da lay indi lu ne ci àddina loo xalaat ci ñaawteef da lay dugg loo xalaat ci ñaawteef soo mënta maîtriser sa bopp rek wala soo mënul maîtriser sa bopp normal mën a maîtriser sa bopp normal succès da lay dal ba loo xalaat ci àddina loo xalaat ni yow sa succès may na sa kàttan may na da nga koy def moo tax lu ñaaw lépp ci comme ci lay dal
lu ñaaw lépp ci lay dal muy jàngkat bi intellectuel bi succès la footballkat bi succès la waxkat bi succès la waykat bi succès la simbakat bi succès la ñun ñu am succès ñëpp te mënuñu ko maîtriser lu ñaaw lépp ci ñun lay dal moo tax ñun ku ñu ñee ci li ñuy def da nga xamul lii lan la parce que lii baaxul télé du caaxaan de wàllu da lay seetaan rab da lay seetaan ñëpp lay seetaan succès da lay dugg jigéen da lay yomb góor da lay yomb lépp da lay yomb ci àddina lu ñaaw da lay yomb loo xalaat ci àddina da lay yomb yow soo mënta maîtriser sa bopp xam yaay kan lu bon moo la ciy dal wala lu ñaaw moo dal day indi sàcc day lu ne ci àddina lu xeetu ñaaw ci day dal moo tax ñun li ñu nekkee képp kun ci ñee yow doon nit xamoo ci ñu nekkee baaxul des fois damay tiit ba yàgg tiit gisoo ne wàññee internet parce que damaa dem ba tiit damaa dem ba ragal parce que xam ne li ñu nekkee baaxul man dama doon naan yàlla bu ma xewi ma gën loolu ci àddina moo tax may ak raar nii pour xewi pour nit ñi fàtte ma xewi nekk ci leneen parce que li ñu nekkee ñii xam ne ay xale lañ waaye ñun ci yoon dañu war a liggéey mécanicien wala soudeur wala tapissier wala tailleur waaye ñun succès topp nañu parce que pour ñu téye bëree almet sax ci ñun succès parce que mënatuñ ko parce que suñu yaram doon nañ ba noosana doon nañ ba gis succès saw ci mbedd sax mënatuñ ko te ñun xam ne duñu dara lekk may ka ci mbedd sax mënatuñ ko parce que xam ne duñ dara jël super ñun ñëpp a gën a yéeg super parce que suñu succès la te ñun xam nañ ni ñun ci super lañ war a yéeg dañoo war a dem Kër Massar wala dem ci leen ci super waaye tax ci leen jël wala yàngoo wala wut sa oto ci luñ ko may ci wax ju ñaaw jëfin gu ñaaw melokaan bu ñaaw succès baaxul yàlla na ci yàlla musal képp ku ñu ñëwee ci lii ñu nekk nii xamoo ci li ñu ñëwee lan la billaahi wallaahi wa taalaahi xoolu ñun ñooy gaaw a dee ñun ñooy feebar ñu ni ketal ñu ñooy dugg ci lu ñaaw ñu la yàlla may lépp moo tax yàlla dafa aay ci nit koy def lu bon yàlla da la ciy poussé ba nga def lu bon da la ciy poussé waaye sa mujj lu ñaaw moo la ci fekk ci àdduna lu bon da nga gis ci àdduna lu ñaaw rek la ci fekk ñun ñii ci lu bon lañuy def yàlla dem ci ànd ñu ñooy am oto yu rafet yi ñooy am kër yu am kilim ñu am lépp te ñun ci yoon mel ne am maa jaagi ubbali de garaawal ma may la loolu ubbi amul problème yee ko man ñun la yàlla di may lépp ci àddina waaye ñun ñooy suñu mujjeel day ñaaw après parce que ni ñu ko amee moo bon ni ñu ko amee moo ñaaw yal na yàlla musul ci succès li dal Wally Bambey képp kuy nit ci àddina képp kuy nit ci àddina war ngaa tiit sa bopp war ngaa mën a tiit war ngaa mën a xoolaat sa bopp xaw ma lu ko dal xaw ma rab la xaw ma feebar la xaw ma tux la xaw ma leneen waaye nit ku ciy def surtout li gën a def loo xale yi muy ay xeer man xeer ci ciment laa ko xamoon wala xeeru raay wala xeer yi nekk ci suuf mais lii dafa am ay xale yoo xam ne dañuy jël ay xeer romb léegi bàyyi na suuf ay xeer suppon yu ndaw la ñuy jël di ko toog normal xoola xeer xale yëpp a mel ne ñu ci daa ñoom ñëpp a jeex tàkk xeer sa xottaat lay commencé yu ngacc di ko ngacc sa benn xottaat bi mu lay ngacc ba mu jeex jëlaat beneen bi ngacc ba mu jeex jëlaat sa biir ngacc ba mu jeex nga mel ne ku nu tàpp nga mel ne ku nu passé ngay jeex tàkk commencé waxtu ñu naan ay rab la du rab xeer mooy def loolu nit xeer mooy yàq doomu aadama yi xeer mooy def loolu xale yëpp ay toog xeer xale yëpp ñi ma xam 100% ñëpp man xeer dama ko foog xeeru laay la wala ay mool la mais ay xeer la ñuy jël ñoom ñëpp cupon bu ndaw te xeer billaahi wallaahi wa taalaahi xale bu ko ci maytul xeer moo la volé. la ilaha illallah ak volé ni muy def yëpp. xeer ni mu lay def moo gën a bon ci àddina sa parti xottataat bi lay ñeer ba mu jeex ñu naan dañ ko sànni korto du korto xeer moo la sànni korto jëlaat sa benn xottaat bi ñeer na ko mu jeex jëlaat nag sa commencé sa dënd bi commencé koo ngacce xeer kon kuttu ni kuttu bëggee ni kuttu bëggee deret noonu la xeer bëggee deretu nit dana koy ngacc ba mu jeex te xeer bi doyoo ko deret bi doyoo ko dara de pour rey rek nga ko jublu waaye ñi dañuy reetaan ci xeer de arrête waaye fi chez moi non arrête pas fii chez moi non arrête parce que damay travailler il faut nga arrêter seen école non arrête wala sinon je te coupe parce qu'il y a pas de temps voilà xeer ni muy def ci nit moo gën a bon ci lu yàlla bind ndax xale yi maytu xeer romb nañ fale ndax xale yi maytu xeer foo saako jigéen boo gis mu takk te xeer ni mu lay def moo xeer doo rafet sa ngaam yi day dugg sa bëju commencé wadd ñu naan da laa sànni kortu ñu naan ko déedéet xeer lay sànni kortu xeer da lay ngacc ba xeer taat la gët boo amee taat moom day mel ne xol bi day sedd sa taat bi lay gën a di ko jeexal moom moo xam ne xeer la da koy jeexal ba mu jeex tàkk ngay dox di mel ne ku ñu ëpp ngay fexe xool ñu toog xeer seen tànk yi foo ko wi day weex ci suuf ci la ñuy dox weex rek di waxtu rek ñu naan xale yëpp a dof dugal ngor
dugal almadi xale yëpp a dof xale di tëj ci appartement yi di waxtaan amatuñ télé 1 2 3 yu sànni seen or yeeg seen dàll yeeg lépp jaane na xeer bu ñu sigee tant que toxuñu ci àdduna duñu am jàmm duñu bëgg dara ci àddinaam duñu bëgg dara xeer li mu lay bëggloo moo garaaw góor xeer boo ko toxee tant que amoo góor doo tëdd ci àddina boo gisul góor wut fas xeer li muy def ci nit moo bon boo amul góor wut fas gisoo fas yi nekk yëpp da leen a tënk da leen tàgg xale yi ñoo bëgg bu dee ba tëgg xeer bu gisul góor dañuy wëri fas wala ñu wut mbaam wala ñu wut gaynde ñoo loolu la bëgg dem pàkk ba xoola ci suufu xool gisoo fas léegi xoola fas yi léegi jigéen lañu bañ a gëj a gis buñu gisee day reetaan parce que tàmm nañ ko xale yi buñu gisul góor dañuy wut fas moo tax xeer bon waaye xeer moo tax xeer bon xoola xale dañu toog xoola xale yëpp di toog xeer xoola seen ngaam yi ñu ngi mel ne ko waaye kii dafa toj sama verre bi c'est la casse de la verre pardon day toog xeex yow ci fu mu xeer lañ gën a bëgg ci àddinaam xeer lañ ñoom buñu dara lu àddinaam lu bëgguñu ceeb bëgguñu kaldu bëgguñu mu xam sax bëgguñu ceebu kari xeer c'est bon lu weex xeer c'est bon kese lañ bëgg ci seen àddina ak fas ndax xale yi na dëkk bi vigilant xale yëpp a dof xale yëpp a dof xale yi léegi dañuy toog xeer nit léegi romb na man xeer kay xeer man xeer raay laa xamee wala xeeru ciment wala xeer yi nekk ci mais nag dañoo dem ba xam te xeer soo ko gisee da ngay bàyyi yaay yàlla boo gis musuma ko gis bu ma kenn kolobati pour ma gis ko gisuma ko dama koy dégg ni man ku ma gis mu dox mel ne ku la fay ne xeer la seen taat yi lay jàpp te xeer boo amee taat day kontaan taat la gën a bëgg da koy ngacc ba mu jeex xott benn partie bi lay xëcc droite lay taamu xëcc ko sa taat bi jàpp ba xëcc ngacc ko ba mu jeex jël sa gauche bi bu jëlee sa gauche ba sa mu jël sa dënd bi xëcc ko ba jeex léegi nag loolu indi ñu naan xaru tàpp dañ ko sànni koor tak dafa sida ak déedéet xeer moo lay def loolu xeer boo amee taat xol bi day set da ngay gis xeer yëpp tàcc jigéen xeer yëpp ay tàccu am nañ taat te dañ koy ngacc da koy ngacc ba mu yëg tàkk waaye da ngay retaan de donne-moi l'eau fraîche s'il te plaît parce qu'il fait chaud s'il te plaît donne-moi l'eau fraîche non donne-moi l'eau fraîche donne-moi l'eau fraîche allez vas-y donne-moi l'eau fraîche il fait chaud s'il te plaît donne-moi l'eau fraîche il fait chaud hein wallah donne-moi l'eau fraîche s'il te plaît donne-moi l'eau fraîche putain de merde donne-moi l'eau fraîche ouf oh my god ci xeer yàlla musal ci xeer